والقلم وما يسطرون. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin wa wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki sëriñ daara yi mbokki donga daara yi yéen waa alquranul karim ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru koor yu tedd yi nga xam ne ci la ñu nekk di ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp luñ ci diggee ci aw yiw yàlla buñ ci kenn ëpple lépp luñ ci def ci ay jaam yàlla na ko yàlla xool ci ak matam ak mbaaxam ca nangul ñu ko lépp luñ ci def ci ay rëcc yàlla ko yàlla jéggal ci yàlla na ko yàlla delloo si ñu fekk ko at yu baree bare ginnaaw loolu ñu ngi am mbégte nag ci fas yéene seq ak yéen jataayub alquranul karim jataayub alquran boo xam ne kuréelu yaatal mbindum alquran di kuréel gu ñu xam ci liggéey ci alquranul karim rawat na lu jëm ci wàllu mbind mi di kuréel goo xam ne bi mu sosoo ak léegi liggéey na fi liggéey yu am solo ci wuyu aw turam ca moo di yaatal mbindum alquran C3S taxawal ko alxaaji Serigne Seck di jëwriñ ji boole ñoo sunu jëwriñ alxaaji Fallou Seck danañ ñëw ci kanam incha allah taala ñu fas yéene siq ak moom jotaay bi kon Serigne Fallou Seck mi ngi nii toog féete ñu sunu wetu càmmoñ nekk koo xam ne mooy coordonné lépp lu jëm ci wàllu liggéeyu kuréelu yaatal mbindum alxuraan sunu ndeyjoor am nañ fi Serigne Mouhamadou Moustapha Diop Ndar di ko ñu xam moom it di ab Serigne daara ñëpp xam ko ci liggéey bi lépp lu jëm ci wàllu yëngu-yëngu téere bi ñor ko yitteel ko lool mu bokk ci comité scientifique bi topp ci Serigne Khadim Ndiaye mi nga xam ne moom moo topp ci moom toog nii ci suñu wetu ndajoor moom it di ki nga xam ne moom moo jiite comité scientifique bi ñu am fii Serigne Mbacke Sorong moom it bokk ci nga xam ne moom mooy comité scientifique bi ñu teewal fi nag mbooloom yaatal mbindum alxuraan li tax jataay bi jóg nag mooy liggéey nañ jamono yëpp ñu ngi woon ci concours bi nga xam ne mooy concours yaatal mbindum alxuraan ba yàlla dogal fan yi weesu ñu amal ci ab jataay boo xam ne teral ñi nga xam ne ñoo ci gën a ràññeeku ñoom lañ di ay góor ak ay jigéen ak ay ndaw ñu teral leen teraanga joo xam ne bis bu ràññeeku la ñu dellusiwaat nag ngir fàttalente waat ak mbokk yi liggéey bu rëy bi nga xam ne ci la ñu nekk di liggéey boo xam ne jamono gi nekk amul tekki ay laxasaay jamono gi nekk dañ ko war di gën a fonk ndax dafa méngoo ak téere bi day liggéey boo xam ne dafa laal ci téere bi ca loolu liggéey borom bi tabaaraka wa taala la kon waree su ci yokkat jamono gi nekk waaye nag warees na fa xam ne jamono gi nekk nag ñi nga xam ne xamoon nañ ko ñu leen koy fàttali ñi nga xam ne xamuñu ko woon ñu leen koy leeral lan mooy yaatal mbindum alxuraan dëgg-dëgg lan moo ko tax a jóg lan mooy ay jéegoom yi muy liggéey nan lay tànne candidat yi nga xam ne moom la ñu sélectionné candidat yooyu dañ leen di àttee yan critère la ñuy teg ngir àtte leen concours bi ni muy déroulé dëgg-dëgg daal moom mooy li nga xam ne moom mooy solo jotaay bi fàttali ko ñu ko xamoon ñi ko xamul woon it ñu xamal leen ko Serigne Fallou Seck yow yaay ki nga xam ne yow yaa fi représenté C3S di kuréel gi nga xam di société bi nga xam ne moom moo taxawal yaatal mbindum alxuraan di ci def alalam di ko financier di ci soññi bu baax a baax donga daara yi Serigne Fallou dafa mel ni ki am na lu tax lu leen poussé ba tax yaatal mbindum alxuraan ñu sos ko lan mooy dëgg-dëgg daal solos wala yitte ji ngeen am ba tax ngeen sos yaatal mbindum alxuraan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi siyaare yéen ñi bokk jotaay bi tàmbale sëñ Alaaji Njaay si xam ne sëñ Moustapha Diop sëñ Xaadim ak sëñ Mbàkke Sorong ñoo ngi nuyu ñëpp leen siyaare ci weeru tëdd wi ñu nekk tey sant ñëpp itam ci suñu bis bi ñu génn te ñëpp wuyu si ñu bi ñu wootee wuyu si alxuraan ñoo ngi gërëm ñëpp waaye di ñëw ci laaj sëñ Alaaji bi muy sabab bi am ba tax ñu andi xalaat bi sëriñ ne nañ ci jéem loolu li ko sabab mu ngi tàmbalee ci ñun dañu ay dongee daara jaar ci daara jaar ci jàng ak bind liñ ne ci marché bi ak ne ci liggéey bi lépp teewul ñu xam nañ ne fa mu amoon manqué na fa mu amut te fa mu amutoon moom amu fa ñu ne kon nañ jóg xool sëñ daara yi ko séqal ñoom xam nañ ne ñoom lii lañ dundoon ñoom itam ñoo ci bokk xalaat xam nañ ne wàññiku gi am na ñu waxtaan ak ñoom muy ñi bokk jotaay bi wàññiku gi mooy ñun ku mas a jàng da ngay mokkal alxuraan bind ko bindaal ko sax ñoo da nga ko beqi
da nga ko bind boo fa jógee da nga mën a bind sa alxuraan tam dana fa mën a toog te mënta ñàkk ci am njàng ñu dem ba gis na ne ñàkk na ci fi mu toll nii lool ñoo nañ ko yaatal gi nag moo waral nag ak jaar gi ñu ci jaar muy sëriñ muy man mii ak ñi ci gone yi si société bi ëpp jaar nañ ci loolu moo waral nag taxawal gi société bi taxawal ko nee na compagnie daara yi ndax ñu mën ko dundal loolu daal mooy sabab si. la muy lu am solo muy gis nañ ne kon nekk dafa dellu gannaaw yow boo doon xalaat lan nga jàpp ne moo waral dëgg-dëgg mu xaw a wàññiku. xaw ge wàññiku de xamaa jamono ju xat ji ci la ndax jamono ci boppam moo soppiku ndax bu njëkk nga ne ci daara daanaka ba am 20 fukki at léegi nag xale bi bu duggee ci daara rek am juróom benn at ñeenti at sax bu ko defee ñu ne am njàngam yeex na kooku kon xam du xaar kuy bind loolu moom ci li ko manqué ci la bokk ñu yor daa yi nag ki la jox sa doom moom xam nga ne bind war naa am waaye nag day fekk moom itam mu xam ne war naa am waaye dafa mel ne ñiy jàngale xam nañ ne war naa am waaye waajur yi ñoom man ne xamatuñ ko ba tax toppatuñ ko bu njëkkoon nag boo nee ci daara bala ngaa lis sa kër moom kayin bi nga indi mooy wane ne mokkal nga léegi nag kayin bi ko waneetut moo tax manka gi am. barakalaa jërëjëf mu mel ni kii bi nga xamee ne yàlla dogal na ngeen am xalaat bi it nekk doomi daara ni nga ko waxee jaar ci daara bind kaamil taxul ngeen doyloo ci seen bopp da ngeen dem ci terrain bi ñi nga xam ne ñoo ngi ci terrain bi di acteurs yi ciy liggéey ngeen jokkoo ci ak ñoom ngir ñu jàppale leen ci loolu noonu la demee wala. waaw loolu noonu la demee ndax ñoom ñoo ñu gën a xam ne moom ñoom ñu koy dund ñoo ñu gën a xam ne manqué na ñun ñi ci nekkoon te nekk ci leneen ñoo xam ne manqué na waxuma ñoom ñu koy dund moo tax bi ñu jógee rek jëm ci rek mu jàppandi lool ñoom te ñu gënuñ cee sawar ba tax li ñu ci dox ba ci suñ 5e édition bi weesu loolu moo ko sabab ñoom xam gu ñu xam ne manqué na niñ ko xam ne ñu gën ñu ko xam ndax ñoom ñu ci terrain bi moo waral wóol ñu ci yomb lool ndax xam ne ñoom seen liggéey la. barakallah kon Serigne Moustapha Diop ñu ñëw ci yow xam naa jooyal laaj bi ngir mu continuer rek mel na ne kon am na ay ahdaaf yoo xam ne moo tax Yaatal Mbindum Alxuraan jóg bi nga xamee ne société bi am na xalaat bi woone leen yéen waa daara jiital ci Serigne Khadim Ndiaye mel na yéen jàpp ngeen ne daal am na jubluwaay yoo xam ne dëgg-dëgg moo tax a jóg Yaatal Mbindum Alxuraan bu ñu doon wax ahdaaf yooyu yan lay doon bu ñu ko doon leeral. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne El Hadj ñu ngi lay nuyu bu baax te nuyu bokk yi ñu bokkal jotaay bi di leen ziara ci weer koor gi. jublu yooyu mënees na ci tudd ñaar benn bi mooy alxuraan naka jekk li koy téye ci kaw suuf mooy di ko jàng ak di ko bind. wax nañ ne Serigne Touba radiyallahu anhu daana teqale ñaar mokkal ak wattu su nit taree mu ne mokkal na su bindee mu ne wattu na ci kon wattu day bu ànd boole mokk ak bind ñaar yooyu ñoo ko fi bàyyi kon saa bu ñu demee bañ gis na ñaar yi ko fi bàyyi benn bi moom ñu ngi néew doole jullit seen responsabilité muy sàmm alquran inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafizun borom bi moo wax ne moo garanti di ko sàmm waaye da koy sàmm jullit ñi ak seen yitte kon buñ toogee ba gis ne bind mi ngi manqué kon jullit ñi war nañu jël seen responsabilité fexe jàng am waaye bind am loolu kon moom la sëñ Fallou rek jooju réew mi Sénégal nag doonoon ñu ràññee ko ci wet googu di mokkal bu rafet di ko bind mbind mu wóor pàcc Sénégal yëpp ndax bu dee côté Fuuta gi duñ bind kaamil waaye dañu wattu alxuraan beqi ko ci ay alluwa jàng téere yi nga xam ne mooy xam ne bindum alxuraan dëgg jox donga bi lijaasa su àggee fi jox ko lijaasa boobu mooy diplôme bu dee ñun ñu nekk ci digg réew mi Bawal ak Njaambur ak yii ñun li ñu xam mooy bind kaamil mooy nekk sa lijaasa donc day jàng alxuraan ba wattu ko beqi mooy tàmbalee
baqara di ko bind ba naasi par rubu wala par nisif te du ko xool ab sëriñam di ko topp ci àlluwa la koy bind léeg-léeg sax mu def ko benn yoon ñaari yoon ñetti yoon boobu àgg ci bind kaamil bi moom it da koy bindati di ko xool sincère yi ci nekk yëpp règlement yëpp mu respecté ko su ca noppee ab sëriñam topp ko ñu saxal ñu kii de mën na alxuraan ñu jox ko kooku loolu kaamil boobu mooy nekk lijaasaan bi maanaam mooy firndeel ni xam-xam ak si fii ci alxuraan mu nekkoon dafa yàgg ci côté Fuuta gi ak ñi ànd ak ñoom ak côté Bawol gi ak ñi ànd ak ñoom loolu nag dañoo dem ba mu yàgg alxuraan moom njàngam mi ngi fi tey la daara yi ëpp tey la mokkal gi ëpp tey la ñuy jàngale ëpp kon ñu amul benn déficit ci ñu jàng alxuraan ak ñu ko mokkal waaye ñu gis ne bu yem wet bu ko fii bàyyi dëgg mooy bind moo amatul kon jublu yi mooy fexe bi ba bind am su boobaa ñu mën a assurer alxuraan ñu ngi fi ñun ba tey kooku muy benn bi ci des mooy sëñ Fall bind na ko bind dafa yaatu woon ci réew mi ba am sax ay école te école ci fànn créé ko yëngu yàgg a koy créé amoon na fi école njëriñ ci wàllu bind la ñu xam école bu Gédé école bu Mbakol am na fi mbindum sëñ Jëmb Siise waa ko sëñ Chouaïbou ñenn ñi nees naa jàpp ne école lañ ndax seen bind am na aw melo boo ko ràññeek leen mbind ñi ci des waaye jamono dafa ñëw ba bind yooyu école boo fa dem tey ña koy jëfandikoo ñu néew lañu li ko def nag suñu Sall wax na ko léegi mooy gaawum njàng bi gis nga képp ku mën a bind alxuraan bind mu rafet xamal ne yàgg na ci daara ji kooku mooy képp ku mën a ku beqi bind kaamil xamal yàgg na fa alxuraan may na koo bokkal ci ñaari at ñetti at ñeenti at waaye dem ba mën koo bind mu rafet mu ñuy wax foo ko fekk xam ne yàgg na fa jamono nag dafa soxla nit ñi yàkkamti xale yi njaboot gi ba tax tey gone mënatu yàgg ci daara gone mënatu cee yàgg nag kon sowatu bind dootu am ñi bokk ci li tax bind tàmbalee dellu gannaaw bi ñu des mooy ku ne xam ne tajwiid dafa ñëw tajwiid bokkul woon ci li fi nekkoon mag ñi daan nañu wattu bu dëgër kën am na tajwiid di ko jàng ci règlement yi ñu ko war a jàngee moom alxuraan tënk ci benn riwaaya mu warsh loolu mbir mu bees la moo xam ne xalees naa wax ne fanweeri at yii daanaka ci la am muy njàng mu rafet moo xam ne dañ koy enregistré ak di ko wane concours yi ci la xale yi dem njàng mu rafet moom loolu nag dafa mel ni dafa dem ba xaw a ëpp bayre koog bind nga xam ne kon maanaam ñuy jàngale ñuy jàng dañu gën a màcc jëm foofu njàng ko jàng mu neex njàng bu rafet def ko ci régal yi loolu yitte jooju kon dafa xaw a yóbbaale dafa xaw a yóbbu yitte yi joxoon bind li ko indi ba tey mooy daara yi nga xam ne yittewoo tajwid li ëpp ci ñoom yittewoo bind seen yitte fa jëm ci tajwid xam nga li ëpp ci daara yi fa nekkatul ci kaw ci taax la nekk daara yi taax yi tajwid dafa gën a avancé bind gën faa dellu gannaaw li ko indi amaana it mooy jumtuwaay bind yi amoon ci kaw gi te mooy ay xalimaaki daa ak i dàkkaandeek yooyu ak sax ni ñuy defare daa loolu te boo ñëwee taax yi néew na fi gannaaw jumtuwaay bind yi nag amul ci taax yi moo waral bind yi dal dala ñëw ci taax yi te taax yi fi la daara yi ëppee sëriñ si jàngal gone yi li ëpp ci ñoom xamul bind ndax jaaruñ ci ndax ñoom it ci taax yi lañ jànge kon yëpp sabab na bind néew doole kon nag ba bokk beneen jublu bi ñaari jublu mooy fexe ba bind dellusiwaat ñaar yi daal jàpp ne sabab na lool bind néew doole ci réew mi kon dellu si ko nag kooku mooy objectif yi. jërëjëf Serigne Moustapha loolu leer na nañ ñi mel ne ni kon leeral nga ne daal ñaari mbir tax na benn bi mooy njàng mu gaaw mi yàkkamti gi ñuy yàkkamti xale yi ba bàyyeetuñ leen ca daara yi ñu yàgg fa léegi tey moom mooy barab yi jaww yi daara yi nekk
jumtukaay bind ya nekkoon ci jaww yu jëkk ya nekkatu fi mel na ñaar yooyu feeñ na ci kon bu baax a baax a baax loolu moom am na léegi sëñ Xaadim xam naa damay laaj rek dal di jóge ci sëñ Moustapha ñëw ci yow nag mel na ni kii mbind daa am bind alxuraan daa am ay norme bind alxuraan du ceegee lu neex def du ceegee da ngay bind arab rek dañuy dégg lu bare rasmul osmaan yi léeg-léeg mën naa nekk sax gan ci ñenn ci noppi ñenn ñi jàpp nañ ne mbir la moo xam ne daal mu exceptionnel la moo xam ne néew mosu fee nekk sëñ Xaadim ndax rasmul osmaan yi moom mi ngi fi woon ndax mag ñi moom la daan binde ak mooy lan. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokk yi ñu toogal ci jotaay bi tàmbale ci yow Serigne Alhaj Serigne Moustapha Diop Serigne Fadilou Seck Serigne Mbacke Sourang di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñëw ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ko muy rasmul osmaani yi dégg guñ koy dégg lu bari te xëy na am na ñoo xam ne tur wi lañ gën a xam ci jëmm ji concours yaatal mbindum alquran bi nga xamee ne El Hadji Serigne Seck am na gis-gis boobu ni ko sëñ Fallou waxe sëñ Moustapha Diop feddali ko mu gis ne loolu da cee war a taxaw waaye jàppalante ci ak ay boroomi xam-xam ci wàllu daara wàllu alxuraan mu gis ne kon comité scientifique mënul ñàkk ndax boo nee dangaa bëgg a primer dangaa bëgg a encourager ñuy def am mbir kan moo jiitu ci ñoom ak ku ca topp foofu dana am ay règle yoo xam ne moo leen di tënk ba tax ku nekk ñu jox ko loo xam ne buñ ko joxee contestation bu tege ci xel du fa am ci loolu commission scientifique bi ci lañ ko formé ñu tënk nag ñi nga xam ne ñoom la ñu tudde ay mutasaabiqun muy ñi def mbind moom mu tëdd ci joŋante ñu ne kon mënta ñàkk ñu xool ndax bind boo koy def da ngay jàng njàng mi itam kon mokkal da caa war a nekk kon concours bi ñi mokkal alquran ñoo ci mën a bokk mokkal googu kon buñ nee diw a gën a mokkal diw fu ñu koy teg kon dana am ay règle yoo xam ne dañ koy teg déggoo ci ne lii kat kum daje ci yow yaa gën a mokkal kim dajewul ci moom ñu ne waaye mbind mi nga xam ne moo ñu tax a jóg nag muy yaatal mbind mi ba nga xam ne goxi Sénégal yépp fa nga xam ne nii amu fa woon ci anam gi ñuy wax dana fa am ak fi mu amoon te tàmbali faa wàññi ko dana fa am léegi kon bind moomu mënta ñàkk kii bind ñu wutal ko ay moom it ay nattukaay yoo xam ne moo dàq bind kee lan moo koy ràññale loolu itam dañ koy wutal ay tegukaay yoo xam ne bu kii bindee kii bind buñ ko xoolee gam-gam la ñaari mbind yi ñi doon àtte ñëpp danañ xam ne diw mii moo dàq bind diw mii loolu mu doon benn mu doon ñaareel bi benn bi ci des mooy danañ xool itam bind mi mu bind ndax lan mooy ay ayibam ndax nit mën naa bind mu rafet ñaar ñëpp seen bind rafet waaye am na ci koo xam ne am na ay ayib yoo xam ne moo sikkal rafet gi lu mel ni xaraf woo xam ne melut ni mu war a mel lu mel ni nga bindoon ak waaw ñuy xool naan waaw la wala xaaf la kee moom ak waawam boo ko xoolee xam ne waaw la li sa bind di rafet egg nga ci ak waaw wala ak raa ñuy jaawale nuun la wala raa kon loolu boo ci barilee te kee barilewu ko yéen ñëpp a rafet bind waaye dafa am lu mu la gañee benn bi ci des tam mooy
bindum alquran yi boo ko dee bind muy an nasul quran yi texte bi ndax nan nga koy binde ndax arrasmul imla yi lañ koy binde wala arrasmul usbani yi. arrasmul imla yi mooy critères yi nga xam ne làkku arab tey boo doon dicté benn élève benn dongo muy bind na muy bindee arab lu tàmbalee Sénégal ba ngay dem Caire ba ngay dem feneen ci université yépp ni ñuy bindee rasmu boobu benn la waaye rasmu boobu bokkut ak bi ñuy bindee alquran ndax alquran buñ koy bind am na ci xaraf yoo xam ne booy jàng dañ koy dégg ñu di ko tudd te boo demee ci kaamil bi doo ko fekk ci biir njàng bi lay feeñe am araf yoo xam ne boo xoolee ci kaamil bi da nga ko gis waaye bu ñuy jàng du ca feeñ. wasamaa banaynaaha bi aydin am na doonga yoo xam ne wala ay sëriñ sax yooyu dañ koy yàq bi aydin li ñuy wax ndax yaari yaa moo fa nekk kooku rasmul usmaani yi la boo doon imlaa nit ne ko bi aydin du indi ñaari yaa yooyu kon rasmul usmaani yi ci gàttal li tax ñu tënk ko ci mooy noonu la alquran mas a ñëwee ni qiraat yi amee jàngeen yi ñu dem ba ci qiraatul ashr am na yenn qiraa yu amoon waa xam ne chaz la yoo xam ne kenn jàngatu ko xam-xam bi mën na faa nekk waaye ku ko jàng dañuy wax ne maanaam yow qiraa bi nga jàng waroo koo jàng wérut kon bu dee ci mbind mi itam ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama jotee alquran jële ko ci jibril jële ko ci borom bi subhanahu wa taala mu ñëw yonent bi wutoon ay bindkat yu ko doon bindal mbind moo ne noonee ñu ko bindee woon nga xam ne lépp tawqiifi la kenn suñu koo soppi mbindin woowee ni mu tasaaroo ci saxaaba yi ku nekk am loo bindoon yore ko bind yooyee bi ñu yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam sayidna Abu Bakar moo njëkk a dajale alquran ci histoire bu xaw a yaatu te am solo sayidna Abu Bakar moo njëkk a tudde alquran mushaf mu dajale ko kenn ku ne la nga bindoon ak lañ yoroon ñu indi ko boole koog commission ba yonent bi sampoon sallallahu alayhi wa sallam boole ci itam ñi mokkal donte yoruñu mbind it waaye mokkal na ñooñu ñu teewe ko nga xam ne dañu sukkandiku ci mokkal gi ci bopp bi sukkandiku ci mbind bi nga xam ne téye nañ ko yooyu yëpp ñu mulaa ama ko dajale ko ba mu nekk benn kaamil nga xam ne kaamil boobu bokkut ak suñu kaamil yi booba kaamil bi kenn nit sax attanu ko daani ko say la ndax ci yañ ko doon bind jumtukaay ya nga xam ne moo dëppoo woon ak jamono jooja kaamil boobu lañ wax ne Sayyidina Hafsa nekkoon kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam di doomi Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Omar mi nekkoon ñaareelu xalifa Hafsatu moomu radiyallahu anha wa radiya anhum jamian moom moo yore woon mushaf boobu lu tax ñu ne dañoo gisoon ne fitna yi am xeetu guerre yi ak xeex ya ñu ne noonu su fekkente ne mushaf bi ci jigéen ci góor la nekk mën naa réer mën nañ koo rey mën naa naa moo tax jigéen moo ko gardé woon foofu itam jigéen am fi liggéey bu réeree biñ demee nag ba nga xam ne ni Seydina Ousmane ñëw na xarbu boobu nga xam ne amoon na Irminiya bi nga xam ne am na lu mu juróon lu bëree bëri bañ xalaat ne kat kaan yi bi ñuy faatoo su guerre bi amee amati léegi tey ñi mokkal alxuraan mën nañ fee jeex te su boobaa alxuraan dina réer loolu mooy maa ngi jaawale mais loolu mooy xurubu ridda Seydina Abu Bakar boobu moo taxoon ba waaye Seydina Ousmane moom ci xar bi boobu bi nit ñi demee dellusiwaat ñu gis ne kat gox yi gis nañ ni ñuy jàngee alxuraan waaye wuute gi ëpp na kee day dem di jànge ne kee di jànge ne kee di jànge ne loolu nag bu ñu wëttu li dal yahuud yi ak nasaraan yi ci seen téere yi wuute yu kenn xamut fu mu egg loolu mën naa dal lislaam Seydina Ousmane moom itam daal di créer benn commission boobu nag niñ def mooy dañoo jël mushaf bi nekkoon ci Sayyidatuna Hafsa mu yónnee laaj ko ne ko na ko abal ñu sotti ko ñu jël mushaf boobu ci Sayyidatuna Hafsa jox leen ko ñu daal di koy bindaat di ko sotti nam meloon topp ko corriger ko ba nga xam ne bee original bi ak bii benn bi la bii nag ñu def ci nag ay copie yu bari jël benn
Seydina Ousmane xalifa bi yare ko, jël benn teg ca jàkka ja muy référence, jël benn yóbbu ku mel ni ay Kuufa ay Kuufa yóbbu ay Sham fu nekk ci gox yi lu mat juróom-benn gox wax nañ ne lu mat juróom-benn mushaf la ay gox yi nga xam ne mooy goxi lislaam yi ñu yóbbu fa. mu ne nag képp ku yoroon bind lu mus xawoon nga nasx woon nga bindoon ko wala nga dencoon ko loolu nañ ko lakk yépp ba mu des kaamil boobu ba mu des mushaf yi nga xam ne ca nusxa asliya ba lañ ko jële kon mushaf boobu dajale gi ko Seydina Ousmane dajale moo tax ñu naan ar-rasmul usmani yi noonee ñu ko bindee woon kuy bindati alquran soo wutee ak bindiin woowa dañuy jàpp ne kon lii maanaam wérut ci wàllu bind bu wéree ci wàllu jàng itam loolu nag al aalamul islami moo fa tasaaroo kaamil yi ngi wecc ko ci marché beeg yi ñuy bind ci suñu daara yeeg ya mag ñi doon bind yëpp ar-rasmul usmani yi moo fi nekk kon dañoo bañ concours bi li tax ñu tënk ko ci rasmul usmani dañoo bañ waa ji dégg arab jàng arab ba nga xam ne mën na rek bu ñëw bind ab kaamil wala bu ñëw bokk ci mbind mi bind ko ci rasm booba su boobaa dëppawut ak rasm bi tax alquran jóg nga xam ne tawqiif yi la dara musu cee soppiku ba mu jógee ci yàlla jaar ci jibril ñëw ci gën gi mu def jaar ci saxaaba yi ba nekk mushaf loolu lañ bëgg mu garde ko moo tax bëgguñ ko binde fere moo tax ñu ne ar rasmul usmani yi rasmul usmani yi kon sëñ Xaadim du fi gan xëy na tur wi mooy nekk gan ci noppi ñenn ñi waaye naka jekk mag ñëw lu daan bindee ci ñiy laaj ci concours bi dañuy laaj lu rasmul usmani yi mooy lan nga xam ne boo amaana nit ku ci doon bëgg a bokk sax boo ne ko ne waaye dañuy tënku ci rasmul usmani yi mën naa am mu ne xam ma loolu bëgg a dellu gannaaw fekk ne dekk ne moom lay bindee. waaw loolu mi ngi mel ni rek ci misaal ku mel ni sëñ Fallou bi nga xam ne miin na Ndakaaru Ngalandou Diouf moom xam na ko man faa dem man nag Ngalandou Diouf am na palaasu bàcc ma fa nekk ma xam ko dama fay dem miin mbedd yi nii waaye xaw ma woon ne fii mooy Ngalandou Diouf ñun suñuy dongay daara wala suñu sëriñu daara da cee bari ñoo xam ne mbedd moomu téere boobu di rasmul usmani yi moom lañ man ba dàq ko léeg-léeg ñoo xam ne nii sax mën nañ leneen waaye xamuñu ne lii ñuy bind ñoom mooy rasmul usmani yi moo tax boo nee rasmul usmani yi ñu jàpp ne mënuñoo bokk ci concours bi te fekk na ñoom rasmul usmani yi moom lañ ñor léegi nag li ñu waroon def ci xeetu yër xam-xam ak yooyu léeg-léeg fa lañ gàttañ lu jàng alquran ba mokk nga bind ko beq ko def lépp ba mu egg nga toog nit mën na koo miin sax waaye am xam-xam boo xam ne yow yéen ñaar mu ngi leen a rawante ci alxuraan ji ndax sa xam-xam moo eggul foofu kon su ko defee kon loolu muy rasmu boobu nga xam ne mooy rasmul usmani yi noonu rek la am na ay téere yu koy jàngale ni ko suñu soo jóg waxee boo demee ci côté Fuuta bi ñoom dañuy jàng lu mel ni dalilul xayraan sharh mawridu zamaan boobu nga xam ne fii rasmul quran wala ñu jàng aljawharul munawwam nga xam ne boo demee daara yi am nañ so ñeen sax am nañ ko waaye duñ xam ne lii mooy rasmul usmani yi ko tax a jóg su ko defee téere yooyu nag buñ ci delluwaatoon yaakaar naa ne ci taxawaay bi nga xam ne El Hadji Serigne taxaw na ko ci mbiru yaatal mbindum alxuraan bañ toll ci édition bu cinquième bi nii ñu mujj a def dem nañ sax ba def ci formation Touba séminaire boo xam ne dañuy bind di wane lu war a xonq lu war a dog aay bi fan la fu amul aay ak fu ko am bopp xisib yi fan la sujud yi fan la rubu yi fan la sumun yi fan la ak li ci aju loolu lépp boo demee ca téere ba dañ koo defoon anam bu rafet boo xam ne ku ci ne dañ la joxoon copie nga xam ne boo ko toppalee sa bopp te fekkee formation bi yow bu ëllëgee booy bind yow jàngoon nga ba beqi ba mën a bind bay bind te xamoon rasmul usmani yi waaye bis ni ki tey bi nga jàngee al jawharul munazzam léegi mën ngaa bind kaamil boo xam ne nii da nga xam li nga bind fu mu nekk donte da nga ko daan bind te xamoo ko tey mën nga koo bind am argument yëpp loolu daal ci gàttal mooy ar-rasmul usmani. jërëjëf macha allah loolu nekk lu am solo ndax laaj bi day dikkaat sama classe gi nga xam ne xëy na seen àlluwa soriwut ñu yaakaar ne am mbir la moo xam ne xamagoo ko wala mënugoo ko fekk na yow mooy li nga daan binde naka jekk mooy li nga daan binde kon daal ar-rasmul usmani yi mooy li mag ñi daan binde man ngaa bañ a xam-xam bi nag
waaye ginnaaw tàggat na ci ba nga xam ko lu nekk nam war a mel ni lu war a dog lu war a sew lu war a xonq lu war a ñuul macha allah kon loolu la ma ngi daan bind naka jekk sëñ Mbacke Sorone yow yaa ngi bokk ci comité scientifique bi nga xam ne Serigne Khadim mi moo ko jiite sëñ Moussa Dioum ñu bokk ci ngi représenté fi ñu bari dama bëggoon a xam rek maanaam bu ñuy tànn candidat yi nan la ñuy tànni. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen nuyu baax te di leen siyaar di leen ndokkeel ci weeru màgg bi ñu nekk muy sax Ramadan al mubarak di ñaan borom bi tabaaraka taala nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ñu mot doog ci alhamdulillahi rabbil alamin li ci nekk say ngëneel yëpp borom bi sedd na ci lu kawe njort si Alaaji laaj nga laaj bu am solo boo xam ni dafay aaje xam waaye njëkk ñu si ñëw ñu sof tuuti ci kàddu yi Sëñ Xaadim ndax li nga doon wax daal nañu gis naa mel mbokk moo xam ni biñ ne dañuy tënku ci rasmul Ousmane dan ma Sëñ Ousmane moom man Sëñ Ousmane la man nga jàpp ni moom xaj na dafa bind ab kaamil ñu war koo xooli kon koo xañ na xamul dëgg mbir mi da fekk mokkal na mën naa bind waaye bi mu ne rasmul Ousmane bi mu la woowee li ko siiteel mooy Sëñ Ousmane moomu man la nga xam ne li mu bëgg a xam mooy boo xamee fan la mu jéem a xoolee ab kaamilam te fekk na daanaka mooy li ñëpp xam rek ñu ko xam tàggat nañ ba yaa ngi koy bind waaye xamoo ko ni ko Sëñ Xaadim waxee mu nekk point boo xam nag bu am solo la ci mbind mi ndax daa mel ni li gën a mën nit ñi lépp loolu si la bokk ndax question yi daa mel day jógee fu ne waaye Sëñ Xaadim andi na si lu am solo ndax boo xoolee même rasmu téere yu koy jàngale xam nga rasmul Ousmane amuloon tomb amuloon masque moom yaxu kese la woon yax boobu nag nam ñëwee woon ca cosaan képp kuy bind kaamil noonu ko Seydina Ousmane d'accord woon ba mbooloom jullite ànd sa boo ñëwee sañoo wàcc yoon woowu waaye nag ñoom ñu wutal ko ay xawaayit Sëñ Xaadim ay règle yoo xam daanaka dañ koy tënk si ñi saytu fànn googu dañuy wax ne mbindum Seydina Ousmane ñu war a bind kaamil dafa am juróom benn xawaayit yoo xam ñoo la si tënk yoo xam amu sañ-sañu génn ko si diggante xasaf lu ñu war a xasaf wala ziyaada lu ñu war a dolli wala ibdaal wala waslu ak faslu lu mel ne xasaf lu mel ne tey bu ma doon wax yaa ayyuha rajulu tey boo doon bind arab mooy yàgg da ngay indi alif waaye fi mu ne tey booy bind alxuraan yaa googu fokk ak alif gu sew nga ko def si kaw boo xam dañ koy sewal nga xam ne sewal googu ñu koy sewal mandargale ni maanaam ñëwuloon ci kaamil ba waaye foog pour nga xëcc ko il faut nga def ko muy def ko ci kaw lu mel ni kalaala wa in kaana rajulun yurasu kalaala xam nga foofu téere yi bu ñu la koy jàng da naan la gépp alif goo xam ñaari laam dañ koo seq ci rasmul Ousmane yi amoo droit ñoo dog ko te fi noonu boo doon bind arab kalaala da ngay def laam alif andi bi wala ñun la gépp alif goo xam ne hamza dafa ñëw génn mbindu arab waaw lu mel ni xalaa ifa tey kooku boo doon bind arab boo defee xalaa da ngay dagg andi hamza waaye tey fi mu ne booy bind fokk da ngay def laam galgal def gën ali si kaw yooyu noonu ñoo bari ci téere wala ñu la gépp naa goo xam damir dafa ñëw ginnaawam amoo sañ-sañ ci booy bind alxuraan nga di ko dagg lu mel ne way sañ jay naakum nga ne foofu da nga koy kole indi génn alif si kaw mu nekk yoo xam ne ni ko Sëñ Xaadim waxee lu bari la daanaka juróom benn xawaayit la yoo xam bu ko nit ki xamee ala kulli xaalin dafay xam ni bind alquranul karim du da ngay mën arab rek bind ko fokk kon nga tënku ci rasmul Ousmane bu ko defee rasmu boobu nag bu soppi koo léegi ba mu nañ tudde alxattu nag léegi xatt nag moom yaay maas yaay jekkal yaay rafetal waaye rasmul Ousmane moom dafa am ay règles yoo xam nit ki amul droit ci génn ko ni ko Sëñ Xaadim waxee liggéey bi itam ci ni nga ko waxee bu fekkee ne dañ ni kaay leen concours fokk nit ki ñu ni lu ñuy concours ñu ni bind dana ci am koo xam ne naw na loxoom naw na alxuraanam fokk dafay bëgg a bokk ci liggéey bi waaye kin la ñëwali itam wutal na la ay yoon yoo xam ni boo waree ñëw noonu ngay ñëwee ni ngay ñëwee wax nañ ko da ngay bind benn paas boo xam day toll ci fukki xët ak fukki bind ak ñaar léeg-léeg sax mën na ko bañ a mat waaye loolu mooy norme bi ngay duggee
fukki bind yooyu ak ñaar danañ am publication boo xam ne aw weer lay duré nga xam dañu wane ni concours bi ubbeeku na ku si bëgg a bokk nii ngay def nga bind sa place boo ko bindee ñu la da ngay xool fu C3S nekk wala rabita wala fédération nga déposé ko boo ko fa déposé ba nga xam ne weer yi mat na fi ñuy dépôt ak fi ñuy jeexale mat na su ko defee dañuy ramasser lu lépp dajale ko ci benn barab buñ ko dajalee lim bi day soppiku sañ jël benn nga ba ci mujj gi comme ren ji wax na ne bi ñu dajalee lépp am nañ 681 ci biir 681 yëpp nag bu ñu ko tegee dañuy créer ay commission yoo xam ne ñoom ñooy séq maanaam yooyu ñu lim yëpp muy 680 xam nga 681 copies ku ne xam na ni lim bu bari la yoo xam ne topp ko di ko corriger di leen di génne sàdd yi ak di génne ay ak di defaraat baat yi loolu ku ne xam na ni dana jël temps bu yaatu ñu ni loolu kon loolu nañ ko def ay commission yoo xam ne si xool bu njëkk bi maam dépouillement lay doon nga xam suñu Alaaji Njaay day xool bi wax mbind moom lam sa gis bu rafetee mu ni bii moom rafet na ba àgg si dayoo ñu jox si Moustapha Diop Ndar mu ne bii de man àggul ci dayo bi waaye rafet na suñu Xaadim Njaay na bii de moom macha allah rafet na bañ gis ni léegi commission yëpp nee nañ bii ñi jàpp ñëpp nee nañ bii rafet na ba ci dayo bi ñu teg ko fële xam ni bii moom bu ñuy ber la am na si boo xam dañ naan bii de moom àggul si bële waaye rafet na ñu teg ci digg bi am na boo xam ne moom da nga naan ko jàkk xam ni bii moom ay la yéwén ki moom daa dégg liggéey bi ñëw waaye moom mënut a bokk ñu teg na le nga xam kooku moom ñëpp dañuy maase ni kii mënut a bokk si concours bi bu noppee ñi nekkoon ci digg bi nga xam ne dëppawuñ si moom la ñuy càmbaraat est-ce que ñi si digg bi dañuy yéeg fekk ñële ñi nga xam dañoo war a bokk si concours bi wala ñoom dañoo war a ñëwaat dem fii foofu dem ñu liggéeyaat fi liggéey boo xam ne bu ay école yu wuute nag ñoo koy def yoo xam ne nekkul ne benn xalima rek la ñuy xool kenn amul sañ-sañ ni bii rafet na day jàll waaye lu ñuy discuter la ba mbooloom la ëpp si mbooloo bu dee fukk ba juróom-ñett yëpp ni bii mën naa dem ñu doo ko yóbbu si loolu nag ngay xam aji bind ji kan la bu ñu def doo xam kan la doo xam kii mooy kan doo xam ban daara la jóge yow mbind rek lan lay jox mbind moomu nag si ngay xool sëgg si comme noonu ñu ko waxee daanaka ab journée la boo xam dañ ci yendu bu noppee si loolu nag ba nga xam ne léegi dépouillement bi moom leer na xam na ni léegi ay la yowén bi nu wootee ñii ñëw nañ ndax nit mën naa abbu kayitu Sëñ Xaadim ñëw bokk nit mën naa abbu fekk kaamil si Moustapha Diop Ndar mu bind sa ok ñëw bokk ñu defee ni moo ko bind fekk na da koo abbu bind ko parce que boobu loolu nag yitteelagul mbooloo mi moo xam da nga koo xool moo xam da nga koo abbu moo xam buñ ko ci sélectionné la lay feeñee la nga ca kanam waaye la sa gën nag mooy muy loo maanaam loo defal sa bopp muy sa man-man boo ko defut boo ñëwee dana am ay sanctions yu la dal. waaw da nga dem ba si biir am lu la si dal te xam naa danañ si agsi incha allah ndax awalan rek mooy bu ñu xësee xam ni da nga koo njublang moom yow dootoo mën a bokk si kii bi buñ ko xamut itam dana am fu lay xam fuy wane ni woon lii kat du woon yow léegi kon lim waaw nga xam léegi dépouillement bu ñu ko defee ci 680 yooyu comme masalan léegi ba tànn nag ci lim boobu ba am ci 40 yoo xam ne xam nañ ni ñii ñoo war a def jongante bi ñoo war a def demi-finale jongante boobu mbokk yi dañ koy publier waaye ne kat bi ñu amee lim sàngam def nañ dépouillement bi 40 yi ñoo war a def concours bi def demi-finale ñi déposé woon kenn ku si nekk bi ngay déposé bind nga numéro téléphone ak itam luy identifier as bi nga am lépp ñu yor ko su ko defee ñii saytuloo nag daa ñu la woo ni la bis sàngam si bis sàngam war nañoo daje biir sàngam ndax concours bi nga déposé woon jàll nga léegi nag 40 personnes yooyu bu ñu dajee comité scientifique bi ci liggéey bu xereñ boo xam-xamaa di nga si ñëw danañ ko liggéey xool kenn ku si nekk barab yi nga xam dafa fasantikoo si alxuraan te duggante ndax concours la barab yu fasantikoo te duggante te nuroo ñu segg ko xool def ko ay code ci kaamil Samouriyya bi nag la ñuy sukkandiku nga xam léegi 32 lignes lay doon maanaam fanweeri bind ak ñaar nga xam ñëpp ñoo koy tolloole def ko code bu bis baa nag bu ngeen toogee fi nga toog ba toog yor sadda ak sa xalima toog amul portable booy xool amul kaamil amul koy dendal
ñu jox la enveloppe bi te nga jël bu la neex boo ubbee fi nga tàmbalee rek foofu mooy sa liggéey boo tàmbalee itam daañu la may nga bind 3 waxtu yoo xam ne day am ñu lay surveiller amul laaj amul gestu amul ma dem te ñëw amul fii lu si tege amul nangam bu 3 waxtu yi matee mën na see yokk li nga xam ni comité scientifique ñoom ñoo si dëppoo bu lépp jeexee nag bañ xam ne nag liñ may woon lépp jeex na te àgguloo maanaam yow dañ lay disqualifier dootoo mën a bokk si liggéey bi nga xam ne sa masse bu àggul dootoo bokk si concours bi su fekkee ne sa mbind àggul mënatoo bokk si concours bi buñ leen dajalee si bis boobu nag ban bind ba noppi itam ñu daal di ramasser waat lépp denc léegi nag daal di jàppaat beneen bis boo xam ñi nga xam ñoom ñooy jury bi ñooy atte ñu wutal leen bis ñoom itam spécial pour ñu war a corriger ñeent fukki rebond yooyu nga xam ni bind nañ ko ñooñu itam ni leen comité scientifique bi di tànne jékki-jékkiwul rek tànn leen maanaam ndax comité bi ñi si liggéey ab lim bu bari la boo xam si El Hadj Ndiaye Cheikh nit day nekk fële sëñ Mbacke nekk fee sëñ Fallou nekk fee boo leen xoolee global da ngay def ne ñëpp ñu ngi si liggéey bi waaye fekk na maanaam ñëpp ñu ngi si biir waaye kenn ku si nekk ak branche bi nga xam ne moom la liggéey bi moom la comité bi di liggéey loo ku yor téléphone wala ku xool fenn wala ñuy waxtaan nga xam ne loolu la ñuy liggéey corrigé wuñ defuñ dara waaye ñoom loolu la ñuy liggéey. léegi nga gis koo xam mën naa toog si biir liggéey bi fa nekk si ñuy corrigé waaye fekk moom la mu leen di jàppale moom kaamil ba la jël di jàng fekk ne ñu ngi concentré wu te boo concentré sa xel mën naa jël dara moom mu nekk sa kaamil ba di jàng ñeneen nekk si di xool aayaat ak baat yan yàq ak alif ñu waroon ajal te ñu ko ñu waroon dagg te donc ñoo xam ne liggéey la boo xam ne bu maanaam bu scientifique la maanaam la si gën a am solo mooy bu fekkee da ngaa nekk distance te leeru la nga interroger ku ko xam maanaam moom bu la leeralee mën ngaa gindi ko waaye ñaar day mbir moo xam ne boo si demee sa analyse bopp mën ngaa daanu ndax day lu bees loo xam daana mosoo ko gis fenn fu dul Sénégal gi su ko defee bu ñu defee loolu ci correction yu maanaam yu sévère lay doon nag yoo xam ne daanaka ñu koy def moom duñ ci may dara parce que moomuñu ko xam nga nit ki nga xam ne liggéey bi daf koo ñor man alxuraan bind ñëw di compétir bind ba noppi yow desoo lu dul arté ko yow amutul ay sentiment yooyu xool koo xam ne tey man bu ma amoon ab donga bu doon dama am ab donga sama donga bokk ci daf naa mën a bokk ci ñiy àtte waaw xamoo dañuy faral di wax ni maam iraadatu moom maam yàlla rek moo ko am maam mbir mi nii laa ko bëggee day amee ni ma ko bëggee ndax ku ne xam ne mbir mi day liggéey édition yu njëkk yi da ngay liggéey mën nga am saf donga mu ñëw nga bokk ci correction bi waaye nag yi fii di dolli ko bay mujj analyser ne léegi nag am nañ beneen sew boo xam jàpp nañ ni daal képp koo xam da nga amati candidat bu dem demi final boo mu dem final mënutoo bokk ci jury bi soit da ngay ñëw toog seet na waaye mënutoo bokk ci liggéey bi ak lu la xam ci ak maandu ak jubitam da ngay dem toog parce que dañuy jàpp ne rek sentiment mën naa gaar wala bu sentiment gaarul itam mën naa dugal ak jeexi jaax moo tax ñu ne képp ko xam da nga am candidat moom doo bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy atte boobu itam ni ñu la ko waxee lu sévère la maanaam fi mu ne nii maanaam nu nga ragu laal morom bi rek maanaam dañ koy laal dañ la koy dindi say daraja tàmbali baat fee ak gut nga def ko fii dañ koy jëlale naa nag am na limu aayaat yoo xam boo ko limee sax yow boo ko xasee dañ lay disqualifié dootoo mën a bokk ci liggéey bi nga xam léegi comité boobu nag bu ñu liggéeyee ñu koy def itam ni ñu la ko waxee woon ay nit ñoom jàng nañ alxuraan ay daara lañ yor beqi nañ bind nañ kaamil xam nañ lan mooy rasmu ñoom ñoo yore liggéey boobu te itam ku ne xam na ni nit ki buy topp juróomi si man lañ la koy jox nga topp ko ci 3 waxtu ay jamono waaye gis nga pour sàmmonteeg wéru liggéey bi daanaka danañ fa yendu dañ fa nekk 9h ba presque ay 19h doog a noppi ci 40 rebond ngir lan sàmmonte ak liggéey boobu nga xam ne rebond bi commission bi dañ koy topp ba mu jeex ba leen commission toppaat yoo xam bu ñu gisante nga xam ne bu ñu demee ba noppi ba am tuuti ay point wala ay virgule yoo xam ne moo séparé ñaari commission yi sax ñi nga xam ne ñooy lijjanti la ñu doon xisaabaat nga xam ne ñoom bu noppee ñoom ñooy réglé yi fii dañ naan ñaari ñi kat am nañ benn tendance boo xam ni lu simple la waaye il faut que ñu tasaat commission yi xool ba xool ñaari ñi lan moo leen séparé ngir lépp ngir sàmmonte ak àq ji nga xam ni moom moo ci am te bu fekkee yaa ngi dawal sa bët di xool itam ñi nga ci seen ñëpp ay daanaka ay boromi daara lañ binduloo nit ay kaamil yàgg taxaw alxuraan xam la nekk ci alxuraan ci ay sew-sew ñu dénk leen
liggéey boobu ndax nekku ni daa naan salaamaaleykum waaleykum salaam rek ñun la bisimilah am nga fi place waaye ab liggéey la boo dafay laaj kafa di nga ko man di nga ci xereñ te itam doo ci sédd lenn lu dul borom bi tabaaraka taala bu ko defee buñ liggéeyee ci loolu ba nga xam ne demi-finale yi jaar nañ fi ñu war a jaar comité bi liggéey nañ si ba jota note yi dana si foofu noonu danañ xam ni kat liggéey bi ñu doon liggéey tey diw moo jiitu nga xam ña fa nekkul ñëpp danañ xam ne li ngeen doon xool tey jii nga xam demi-finale yi xam bii passé def nañ ko nga xam ne tey demi-finale yi ki naan la moo jiitu tey ak bi neem finale ki jiitu sax ñoom ñaar bokkuñu ay école nga xam demi-finale dañuy fësal ne diw kat moo jiitu si demi-finale nga xam ñëpp dañ koy xam te loolu biñ ko fësalee yow mi toppoon rubo da nga ne kooku war naa mën a jiitu parce que rubo bi xool naa ko mais benn yàq amu si benn jënd amu si nga xam tey bu ñu waxoon leneen daf lay jaaxal ñu daal di tëj demi-finale boobu. nga léegi benn yàq amu ci benn jël amu ci day mel ni kon loolu ci wetu mokkal gi la wetu mokkal gi rek ngeen di xool wala ak wetu yàq rafetu yàq bi. waaw yëpp dañuy xool si ñetti étape maanaam est-ce que mokkal gi am na ndax mokkal gi moom li la koy xamal mooy nga bind rubo ba mu seet jëlloo jaawale woo runge woo waaye danañ xool itam côté rasmul Ousmane bi ñu doon wax bind moo xam ni da ngay tënku si ni Seydina Ousmane radiyallahu anhu jëlee woon kaamilu Seydina Hafsa ba ñu bind ko ba mën a tiim tey alxuraan amul droit génn régal boobu. troisième bi mooy mbind mu rafet moom danañ ci ñëw ndax boobu tam dafa nekkaat boo xam spécial ñiy corriger nekku ni ñoom ñooy xool loolu ñiy corriger moom mbind mi araf yu gëmm yi la ñuy génn araf yu laalante yi li nga waroon a jokk te jokkoo ko nangam ak nangam bu noppee ne amaat na beneen commission spéciale boo xam ne seen mbir dafa màcc jëm ci mbind nga xam ñoom xooluñu ci candidat bi li mu bind lu dul mbind mi rafetaay boobu itam nekku ne da ngay ñëw ne bii moo rafet obligé ko ña nga àndal ñu ne bii rafet na maanaam ñu tàqalikoo lañ ñoo xam ñi day jógee fële ñi jógee fa duñ xam sax aji bind ci lan la amul numéro téléphone xamuñu dara maam lépp rek ngir sàmmoonteeg rek liggéey bu sell bi nga xam ne ñu ko tàmbalee xalaat bu sell lañ ko tàmbalee ñi leen ci gunge itam di respecté ak jooju bu ko defee ñiy xool mbind mu rafet ñoom dañuy liggéey ñoom léeg-léeg nga ni suñu Alaaji Njaay ni ma di kii mbindam moom gis naa ni baax na am na tanaasoo jekk na lii yéegut lii wàccut respecté na fi mu war a tàmbalee siggi na gëmmut kii daal moom su ma ko doon may dinaa ko may nangam fal daal ne man de kii moom gis naa si nangam ak nangam ñu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne nangam ak nangam ñu ne ay lay yoon loolu ko dëgg la kon may naa ko nangam léegi nag ñoom bu noppee bañ feuille boobu nag lañ sa dëppoo la sa noot nag daal di xam ni kii ay lay yoon nag wax dëgg yàlla maanaam juróom-benn mu kàllaw yoo xam ne dara tënku leen ñu ngi sàmmonteeg yàlla lu ni lii jag na moom mu ne suñu lu ni lii jag na ndax bu dul woon loolu al muslimuna ala mattafaqu du am jullit yi lu ñu dëppoo yàlla daf si ànd su ko defee ñu daal di tourné wàllu googu war a dem nag ci final bu ñu demaatee final dem loolu moom mooy répété woo ligne boobu rek dañuy jël ñu xam daal kii koo xamul te di ko dégg mu xam ne ñu koy def liñ mën ci sàmmonte lépp ñu ngi koy def nekku ni dañuy xool benn nawul xat rek ni bii moo war a dem wala diw moo dëkk barab sàngam rek moo war a dem loolu moom wuute na bon dal mashriqayni ak ñi xam ñoom ñooy liggéey. jërëjëf sëñ Mbacke Sourang wax dëgg yàlla leeral yi am na solo lool kon daal liggéey bi mel na ne kii jox nañ ko àqam jox nañ ko yitte lool jox nañ ci ak maandu bàyyi nañ ci xel borom bi lool seetuñ ci kuñ xam ak kuñ xamut yoonu nekku ci ngir lu gën a leeral nag liggéey bi ni mu gën a sévère gën a avancé ci li ngay wax muy code yi ñu koy wutal ci wàllu technique beeg secrétariat bi nu ñuy gérer mbir yi ba ñi nga xam ne sax ñoom ñooy corriger duñ xam bu àggee ci final yeeg yooyu duñ xam sax ki ñuy corriger tur yi sax dootu ci nekk sant dootu ci nekk adresse daara dootu ci nekk ay numéro moo ci nekk wet googu Serigne Sam Mbacké mooy ki nga xam ne moom moo koy gérer du ñu def lu mooy nag élément bi ñu leen jëlal ci Serigne Sam Mbacké ñu ànd ñu ñëpp seeraan ko ba ñu xam ne liggéey bi jox nañ ko àq dëgg-dëgg kon mbokk yi ñu ànd ak yéen ñu seeraan Serigne Sam Mbacké bokk ci comité scientifique bi. xam naa dama ñëw ci wàll gi nga xam ne mooy sama wàll ci concours bi nga xam ne loolu man lañ ko féetale depuis bañ commencé ba léegi loolu moom mën naa ne mën naa koo takk ci ñaari mbir wala ñetti mbir concours bi man sama loxo maa ci njëkk man maa ci mujj njëkk gi mooy préparer li ci njëkk mooy préparer laaj yi moo ci jiitu danañ ci wax
suñ noppee itam fiche yi nga xam ne maanaam ci lañuy noté xale yi maayir yi naka lañ koy defaree ba ñuy topp man cee jot loolu tam loolu sama liggéey la. su noppee itam maanaam kayit yi xale yi di bindee am na code yu ñu ciy def ba kiy topp du xam ne kii boroom saam la loolu tam sama liggéey la. kon ci ñett yooyu laay waxtaan ak yéen ak buñ noppee nan la ñuy def ba yóbbu nodd yi ci ki nga xam ne maanaam moo koy dugal ci machine muy seen Cheikhouna ak suñu maam suñu Alaaji Njaay kon ñetti pay yooyu ci laay wax ba ci jiitu maanaam mooy laaj yi xam ngeen ne concours bi dañuy xool xale bi ndax mokkal na wala mokkalut danañ ko ci seet danañ seet moom ndax mën na rasm ak dabt wala mënu ko danañ xool tam ndax mën na mbind mi nu mu rafet wala mënu ko loolu nag day feeñ ci ni may laajee laaj yi bu may laaj danañ laaj yoo xamante ne bi béréb bi rungi lay nekk ngir ñu mën a natt ñii ndax mokkal nañ wala mokkaluñ muy benn. ñaareel bi danañ laaj béréb yoo xamante ne bi rasm bi ak dabt daf ciy feeñ masalan foo xamante ne bi lii day laale wala du laale masalan bu ma laajoon laaj boo xam ne mu mel ni ma laaj ci robo bu ñaareel bi ci war a ñetteel bi ci waskuru xam ngeen ne foofu am nay runge waaye itam maanaam am na dabtu fi ma bañ laale ñëw na fi laaji ko loolu dañ ko ciy tànn béréb yi nga xamante ne bii danañ ci nattuwaale candidat bi rasm mën na ko wala maanaam dabtu mën na ko wala maanaam mënu ko aussi itam danañ xoolaale itam xale bi li ñuy wooye sikk mbind dafa béréb yoo xamante ne bi bindikat bi faaw ak mën a bindam maanaam dana ci feeñ wala lu ko mooy su bindee dana cee daanu lu mel ne masalan buñ laajoon ci xasas xam ngeen ne soo xasas surtout fi commencé xaadaxuma yaabati sa jirhu ba jëm ci wala xale wasalla biral ba yoo xam ne bindkat dëgg-dëgg moo ko mën a bind te tam am maanaam li ñuy wooye tanasuq fenc daf ca bari lu mel ne mani sa jarta lu mel ne samaane xëyjëj xeet yooyu anun kexaka bindkat dëgg-dëgg muy bind foofu taaraf yi du laale baat yi tegaloo nañu war a tegaloo duñ sutante loolu yëpp da ci kon ni ma jubla wax foofu mooy bu ñuy laaj bi danañ xool laaj boo xam ne rungi dana cee nekk laaj yoo xam ne rasmu daf cee feeñ ak dabt aussi laaj yoo xam ne itam maanaam mën a bind daf cee feeñ muy benn kon laaj yi noonu lañ koy tànnee léegi nag laaj yi bu ñuy xool day bari ndax lu mel ni demi-finale bi masalan 40 ñoo demoon 40 personnes yooyu kon laaj yi dañoo war a am maanaam liberté ci jël laaj boo xamante ne bii du ñàkk pexe loolu mooy lan dañ naan maanaam nombre bi dañ ciy dolli un quart kon suñ ne 40 personnes ñooy rawante laaj yi 50 la war a nekk kon damay defar 50 questions yoo xamante ne bii dama koy tànn ci foo ne ci alxuraanul karim su ma ko tànnee ba pare laaj bu nekk day am numéro su noppee ñu defar ko dagg ko jël ay enveloppe bu ne ñu kaste ci benn laaj lu kon laaj yi noonu lañ koy préparé lu waral 50 yi mooy bu fekkonte ne bii masalan dañoo préparé rek am 40 candidats def maanaam 40 questions rek yem ci su boobaa ñu mujj ñëw amuñu choix tànn maanaam masalan ci misaal ka mujj ñëw 40 bi mais benn enveloppe rek moo fa nekk moom rek la mën a jël su boobaa yow day mel yaa ko obligé ci mu jël ko kon dañ naan la bu ñu lay jàngal ni ñuy def préparer ay laaj dañ naan la maanaam toujours ñu mën a rawante nu ñu mën a toll war nga caa doole un quart mooy tax bu suñ paree su dee ñeent fukki dana des fukki enveloppe yoo xamante ne bi dafay des loolu mooy tax candidat bi am choix xool enveloppe bu ko neex mu jël ko kon laaj yi kon ci tënk laaj yi noonu lañ koy préparer buñ ko préparer ba pare def ko ci maanaam ay enveloppe andi ko kon aussi itam bu dee final bi nga xam ne 20 personnes lañ doonoon kon danañ préparer dañ ci dolli un quart u 20 loolu 5 la kon 25 questions moom laa préparé woon loolu mooy tax bu ñëpp jëlee
seeni enveloppe dana des ma juróom enveloppe yoo xamante ne bii kenn du ko moom loolooy tax candidat bi day am choix lu ko neex mu war ko mën a jël waaye bu ci yemee képp que mujjee ñëw amul pexe ba fu mujj dongul la jël day mel nekkoon yaa ko forcé ci mu jël ko waaye gisul leneen kon loolu tam danañ koy bàyyi xel ci ni ñuy waajale laaj yi léegi nag defar nañ laaj yi ba pare suñ ko defaree ba noppi léegi ñi ngi ñëw ci xaaju ñaareel bi laaj yooyu candidat bi daf ci war a jot léegi ñoom ñi ngi bind suñ ñëwee ba toog duñ jël ko ne ñu jox la enveloppe déedéet enveloppe bi dañ koy teg ci taabal ji suñu ko tegee ci taabal ji kenn ku nekk ñëw jël enveloppe bu ko neex dem toog waaye nag du ko ubbi dangay jël rek toog du ko ubbi lu mel ni bi passé lu mel ne demi-finale bi ñoom dañoo toog seeni place bi ñu toogee ba pare toogaay yi day jël temps ñu ne ñoom nañ ñëw indi enveloppe bu ñëwee ku ñu agsi nga tànn bu la neex boobu ñoom jóguñ mais dañoo ñëw dañuy jël enveloppe bi su ñëwee ba agsi ci yow nga jël bu la neex mais lu mel ni final bi ñoom dañ ñëw jëlal seen bopp dem toog mais boo jëlee enveloppe doo ko ubbi ndax lan dañuy maandu la ñuy bàyyi ci liggéey boobu doo xam lu ci nekk da nga koy téye toog enveloppe bi itam su dee masalan demi-finale bi dañ tànnoon ñaar fukki bind su dee final bi ñu tànn robo bi bu ñu séddalee kaamil bi ngir mu mat maandu nga xam ne robo yi tolloo wuñ te nii li ñuy bind dafa war a tolloo dañ jël 600 nangam page yooyu ñu diffusé ko ci par ci par robo yi biñ ko diffusé dañoo jox ma fanweeri bind léeg-léeg yu tofal tuuti looloo tax laaj yi ren ñëpp ñoo yem ku ne yaa ngi bind fanweeri liñ nga bind loolu nag boo jëlee sa enveloppe ba toog fi nga toog day am numéro dañ naan la masalan borom saa mooy numéro 1 Cheikh Gueye mii mooy numéro 2 noonu lañ koy toppee ba candidat yi jeex bañ mat 25 wala bañ mat 20 bu doonoon masalan final bi enveloppe yooyu buñ la ko joxee ba nga toog dañ naan heure bii kat dañuy diisoo ci suñ biir robo lan lañ ko war a bind ñu ne robo daal jaadoon ñu war ko mën a bind ci fanweeri ci ñetti waxtu bind ko maas ko def ci lañ ci war a def lépp fanweeri ñetti waxtu ñu ne xaj na ci ñu ne waaw ñu ne ndax dana am heure bi ndax danañ ko dolli ñu ne déedéet kañ nañ bàyyi bañ xool ba heure bi jeex ba xam ci yoon bi am na lu ci amoon bi candidat bi jëlee kéem ba toog ñu ne 9h00 la ñu tàmbali da ngay téye sa enveloppe ñu ne 9h00 jot na ñu wax li nga xamante ni moom la ñuy bañ bu kenn yor téléphone kenn du dend ak kenn amul droit wax ak benn candidat wax daal mboolem li ñuy bañ ci concours bi ba mu jeex 0 ku ne daji sa enveloppe su dajee sa enveloppe ba pare nag lañ ca fekk xamal ne loolu moom ngay bind kon concours bi pour nga bokk ci da ngay mokkal alxuraan jëpp parfaitement parce que li enveloppe bi ngay jël xamu fan lay doon kon loolu moo tax ñu waxoon leen ne pour nga bokk ci concours bi da ngay mokkal alxuraan karim ba mu jeex tàkk aussi nga mën ko bind te doo ko xool muy benn. léegi nag ñi nga xam ne ñooy contrôler ñooy surveiller gone yi comme final bi laay jël ko moo gën a jege ku ci ne dañ laa joxoon nga yore maanaam juróomi candidat nga xam ne yaa yore seen bi candidat yi tam ni ñuy toogee danañuy sore seen diggante gën jaay ne 1 mètre te dañuy jàkkaarloo nga xam ne ku ne la ngay bind sa morom du ko gis loolu yëpp dañ koy bàyyi xel ci ni ñuy toogee dañuy jàkkaarloo nga xam ne ku ne la ngay bind kenn du ko gis sa morom du ko gis ku ne ñu jox la juróomi xale nga yore leen juróomi xale yooyu nga yore nag dañ lay juróomi xale yi ñaar ñoo leen di yore koo xamante ne bii mooy coordonné mooy dox diggante candidat bi ak taabal ji man fi ma nekk muy secrétariat bi nga xam ne yow masalan borom saam su bëggee folli Cheikh Gueye day toog moom di ko xool moom du fi jóg day yebal ki ci des naayibam ne ko borom saam day folli numéro 1 la soxla mu ñëw ci taabal ji bu ñëwee ma bindal ko numéro 1 jox ko noonu lañ koy toppee bañ jeex kii nga xam ne maanaam moo yor juróom ñi ci topp juróom ñi itam masalan noonu lay tegaloo su dee maanaam candidat bi numéro 5 la
saa yu bëggee folli day ñëw numéro 5 day folli ma bindal ko numéro 5 noonu lañ ko toppee ba minuit bi jeex léegi nag bu heure bi jeexee ba nga xam ne dajale nañ foo yi ba mu ñëwaat ci man am na benn liggéey boo xam ne maanaam loolu mooy maanaam code yi ñuy def foofu lañ koy defaree code yi dama koy defar fii ci kër gi avant may ñëw dama naan borom saam code ban laa ko jox mu ne borom saam jox naa ko C40 nga xam ne man ci kër gi wóor na ma ne C40 borom saam la loolu man rek man maa koy xam léegi nag comme ngir mbir mi am wóor gu leer ñi nga xam ne ñooy surveiller mën nañoo bokk ñiy topp mais mën nañoo jël ñeneen ñoo xam ne maanaam ñoom ñooy topp Cheikh Gueye masalan doon na surveiller gis na ne borom saam daal bi muy bind numéro 1 la yoroon kon xëy na su ma ko ca bàyyee suñ demee ci ñay topp mën naa xam borom saam moo yoroon numéro 1 kon mën naa dem ca siri ba gis ca kaw xam ne borom saam waaye ma mu ne suñ Mbàkke Sorong sa waay yow sama waay nga numéro 1 la boo gisee nañ ci bàyyi xel bu baax kooku moom sama waay la ndax wax dëgg yàlla moom ba ma sañoon daal ñu jàppale ko ci concours bi loolu la ñuy daw foo yi nga xam ne numéro yi nga xam ne ñuy surveiller danañ ci teg bët suñ bindee pare bu ñëwee ci man damay dagg numéro bi su ma ko daggee nag code ba ma defaraloon borom saam nga xam ne masalan C40 la moom laay bind ci kayit bi C40 ñaata yoon loolu su ma bindee C40 da fooy bu ne dama ci bind C40 ba kayitam jeex xëy na moom bindam bind na ci ñetti kayit bu ne dama ciy bind C40 ñaareel ba C40 ñetteel ma bind C40 noonu laa koy toppee maanaam ba candidat yépp jeex candidat bu ne numéro boo am code ba nga am danaa ko ci bind kayit wu nekk dagg nag kayit wa nga yoroon wa nga doon bindee bañ la doon surveiller dama koy dagg ci sama ciseau bindee la sa code bopp su ma ko bindee ba nga xam ne candidat yépp jeex nañ amaana beneen liggéey boo xamante ne bi maa ngi koy liggéeyaat ci kayit yi nga xam ne télé bi mooy bi ñuy noté xale bi su ma noppee ñu ne léegi kon code yi kayit bu ne def naa ci code bi nga xam ne kii topp moom mënul xam kii kan la ab C nangam rek la fay fekk wala mu fekk fa maanaam B nangam B10 B11 B nangam waaye loolu nag kenn ku nekk nag am na ko moom ci candidat yoo xam ne man mi maay xam ñoo ñan lañ su noppee kayit yi nga xamante ni bi moom lañu war a toppi candidat bi moom laay jël damay jël ñu ne commission yi ñaata commission la ñuy nekk ñu ne commission yi ren ñetti commission la ñuy nekk kon commission damay bind commission 1 su ma bindee commission 1 damay delluwaat ci code yi ma defaraloon masalan borom saam amoon na C40 damay jël commission 1 jëlaleen lu mat 40 fooy C40 commission 1 man am naa ñetti kayit ma bindal leen ma bind ci maayir bi nga xamante ni moom la commission 1 yore ma bind ci C40 bindal ko ba mu pare ma jël candidat numéro 2 ma bindal ko masalan C41 ci fooy bi ñu koy corriger noonu laay toppee ba commission bu ne ma bind la loolu nga xam ne kon day mel ne commission yi bu dee ñetti commission amoon nañ 40 candidats 40 fois 3 lay nekk kon danaa ko bind maanaam 120 yooyu bu ci nekk noonu laa koy toppee bañ jeex commission 1 40 yi noonu laay toppee candidats yi ku ne ma beral la sa kotu bopp ba 40 yi jeex ba 20 yi jeex kon ma teg commission 1 dem ci commission 2 ma defaat ci code yi noonu dem commission 3 ma defaat ci code yi noonu ba mu jeex kon liggéey la boo xam ne liggéey bu métti la mais liggéey la boo xam ne technique la boo xam boo juumee rek masalan tey su ma bindoon C40 maanaam ci fooy bi nga xam ne maanaam moom la ñuy toppee man C40 man borom saam la kayit bee nga xam ne maanaam moom mooy alxuraanam C40 moo cay nekk dañuy dëppoo su ca benn erreur amee
suñu toppee ba pare masalan C40 borom saam la ma juumoon këyit wa C40 moo ca ne ci alxuraan ca bi ma ñëwee nag ci fi ñuy toppee ma bind ci C41 kooku keneen la may jox ki topp su toppee ba pare mbind ma ñuy gis du doon maanaam sama mbind erreur la yoo xamante ne bi njuumte bu ci am lu mu tuut rek erreur la boo xamante ne bii wala yaasu billaahi day yàq concours bi kon liggéey bi day laaj concentration lay laaj bu metti boo xamante ne bii moom doy na waar mais it am na benn liggéey bu ci am candidat bi su bindee ba pare léegi moom jox naa ko ab laaj boobu ak code bi dama leen di boole fële ci sama machine candidat bi su delloo sa mbind mi xam nga masalan moom numéro masalan borom saam numéro 1 la yoroon bi muy bind bi mu ñëwee man xam naa ne man borom saam xaalat xidee la bind wóor na ma ne moom la bind su ñëwee delloo sama mbind mi danaa dellu ci question bi ma ko joxoon xool ndax li ma ko laaj moom la bind wala leneen la bind ndax candidat bi mën na ubbi enveloppe am fekk ci loo xamante ni mokkalu ko bind lu ko neex su ma teeyut delluwaat ci question yi bi ma préparé woon nga xam ne bi mu ko jëlee rek ñiy surveiller am nañ liggéey boo xamante ne bii ñoom suñu borom saam commencé nga xam ne mooy numéro 1 dañ may delloo si fooy bi question bi ñu ko ubbee ba mu wóor ma ne xam nga question man du ma xam man borom saam lan lay jël du ma ko xam waaye nag su jëlee enveloppe am ba pare Cheikh Gueye mi koy surveiller damay delloo si enveloppe bi ak question bi ma ne borom saam ko tey mi ngi bind moom mi laajam mi ngi commencé xaaral idée xuma yaabati sajirhu déjà dama koy daal di noté ci kodam bàyyi ko xel di xool ba xam ndax Cheikh Gueye bu ñëwee ndax dana bind xaaral idée xuma wala du ko bind su mokkalut mën na bind lu ko neex jàpp ne xëy na du ma ko xam mais bu ñëwee ba joxuma fooy bi lu ñu yàkkamti su ma daggee numéro 1 bi Cheikh Gueye doon bindee ba pare bindal ko code C40 danaa delluwaat ci machine bi xool léegi moom Cheikh Gueye waxoon nañ ma ne bi ñuy surveiller moom mi ngi bind xaal idée xuma ndax moom la ma andil ma xool daa Cheikh Gueye de moom la ma andil léeg-léeg nag am na fi candidat boo xam ne bi mu ñëwee laaj ba mu amoon bi mu ma delloosi joxuma laaj boobu joxuma laaj bi xëy na dafa jàpp ne duñ ko xam mais bi mu amee dama ko woo ndax lan su ma ne woon cell candidat bi xëy na dana jàpp ne xamuñ ko te su ëllëgee mën na koo defaat dama ko woo ba mu ñëw ma ne ko yow tur wi kan la mu ne man la di ma ne ko laaj bi lan la mu ne ma nàngam la ma woon ko ne ko xoolee di nga bind mu xool ko daal ni cell ma ne ko lan moo tax nga bind lii mu ne ma dama ko runge ma ne ko déedéet runge ci biiru mbind lay nekk runge da ngay bind ba ci biir nga jaawale mais runge kay du na ci commencement ab laaj kon daa xool laaj ba enveloppe ba bi mu ko ubbee la ca nekk moom mokkala ko mu bind la ko neex ko commission bi am na daan yu mu ca teg xam na ko ñun xam nañ ko loolu tam ñu xam ne kon candidat ñu bàyyi xel liggéey bi sérieux boo xamante ni bi benn tappale mënu ci am. jërëjëf kon mbokk yi gis ngeen noonu ñu ko waxee Serigne Sam Mbacké mi ngi noonu leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral na ko kenn ku nekk ci ñun gis na ne kon liggéey bi jox nañ ko yitte dëgg jox nañ ko àq dëgg amul lenn lu ci nekk lu dul ak sellal ndax noonu mu ko waxee ci wàllu code yi nga xam ne moom këyit yi ngay tiim doo aw tur du ca nekk ay numéro moo ci nekk numéro yooyu bu ñu demee ba koy corriger dañuy dagg numéro yee dañ koy dagg jox la këyit kese jox ko changé waat code bi nga xam ne kenn nit képp mooy xam ne numéro bi tur sàngam la ca bala koo xam daa delluwaat ci machine ba nga xam du ca ne dafay xool xam ne Alaaji Njaay la tudd déedéet il faut mu delluwaat ci machine bi ba xam 1 mooy kan 5 mooy kan 12 mooy kan 13 mooy kan kon loolu liggéey bu am sew la bu am technique la
mbokk ki taxaw yàlla leen yàlla fay bu baax a baax xam naa ñu def dernier tour de table ndax sunu waxtu jeex na Serigne Fallou mel na ki li nga xam ne moom moo taxoon mbir mi jóg muy yaatal mbindu alxuraan néew gi mu néewoon sàggane gi nga doon sàggane woon ginnaaw gi ko tàmbale woon ginnaaw ngir loolu soppeeku moo taxoon ngeen sos li nga xam ne moom mooy concours bi ndax yéen a ngi ciy gis ak satisfaction ay avancement ak soppi ko la déet. waaw asalaamaaleykum waa sëñ Alaaji alhamdulilah loolu moom ñu ngi sant yàlla bu baax ci yëg guñ yëg ne lañ doon saafara xam nañ ne mi ngi am coppiku bu baax a baax a baax li ci ëpp njëriñ sax mooy mokkal gi sax dafay yokkuwaat ndax gone yi ñi ciy bokk ñëpp kenn xamul fooy bind année bi nga bëgg a bokk xamoo ban roba lañ lay jox yow moom nafar da ngay dëkke kooku kon xam nga kooku njariñ la ndax da ngay bintuloo ko xool ñaareel ba yaatu gi itam yokk gi ñu xam ne yokk na mooy régions yi ñu wër dem nañ ba yegg ci Fuuta ak Casamance bawuñ benn région maa ngi fa yegg ci biir régions yi xay ñoom ñu ëpp lu ñu xëccoo ñoom itam li ñu xam ne yokk gaa ngi am mooy mbind mi ni muy gën a rafete at mu ñëw mu ne ñu tàqale leen day gën a jafe ci noonu ci ñu yor liggéey bi muy sant bi dañuy sonn lool ànd ba ñu njëkk tam bu njëkk ba tax mbind yi dañuy gën di rafet gi ñu gën di rafet nag moo tax séparé leen di jafe ci loolu ci nga njëkk a yëge ne mi ngi avancé bu baax a baax a baax a baax dañ tàmbalee ci bu njëkk mu yomboon ànd bu ñëw bu dee gën a seere mbind yi dafay di gën a bari fi da ngay yor mbind yi doo xam noo koy nooy tàqalee ndax rafet ñëpp boo ko rafet nga xam ne daanaka léegi da nga yegg ci bopp da nga xëccoo moo mel noonu sens lay doon rek waaye am nañu yor sa diggante lu ñu lay doon benn point wala sax léegi du ko ëpp lu bari kooku xam yër nit ñi mu ngi yokk bu baax a baax a baax waaye ci taxawaay comité scientifique bi ko yor ak xam guñ ko xam ak bëgg guñ bëgg liggéey bi ci lañ yëg ne ñun ñëpp xam nañu yokkute gi moom am na bu baax a baax te lu jafe nag ndax bintu xooloo ko moom yombut ñoom ñi mën a bind bari nañ waaye nag bindal te doo xool te kenn dox fooy tàmbalee kenn dox fooy yem dañuy génn enveloppe jox la nga tàmbali kooku day yombut. jërëjëf sëñ Fall lu mel ne tudd nga lu mel ni kii Casamance ak xeet yu mel noonu ñoom ñi ngi bokk ci concours bi. waaw ñoom ñu ngi ci bokk bu baax ndax ñoom dañu beral seen ndax wute gi loxo yi xaw a wute te ñu bëgg ñëpp bokk ndax dañu yaatal lañ wax tax na ñoom itam ñu defal leen seen concours bopp ndax ni ñu ko waxee ñun ñëpp rek xam nañ bind waaye nag man gi moom bokkuñu aw min ñun ak ñoom tax na ñoom ñu beral leen seen concours yi bopp di leen fekk fa nekk di leen defal seen cérémonie bopp ren defal nañ ko at mu ñu ko defal ñoom itam dañ dem ba am ay 200 wala lu ko ëpp jox ci candidat fa ñu nekk. macha allah waaw yokkute gi de fës na ci wet yu bëree bëri waxuma dara waaye seen nga yàlla dogal na am na ci réew mi ñoo xam ne budul woon ak concours bi duñ xam ne mbind am na fi ne cérémonie bii ngeen woote Grand Théâtre am na ci mbokk yi ngeen séqal liggéey bi ñoo xam ne xamuñ woon ci mbind dara xamuñ woon ci wàllu dara te léegi ñu ngi ci xam bu baax a baax loolu ab jéego bu am solo la Serigne Moustapha xam naa kon ñu ñëw rek ni ñu ko waxee léegi ci tour de table bu mujj bi mel ni ki li nga xam ne moom mooy yaatal mbindum alxuraan kon am na jeexit yu mu am ahdaaf yi nga doon wax léegi nga xam ne moom mi ngi ci moo ko taxoon a jóg mi ngi jeexital ci daara yi dëgg-dëgg ni nga ko laajee sëñ Fallou donte dañuy wuute tuuti ci wàllu technique bi ci wàllu gën a bëggu daara yi ci wàllu gën a yittiwoo sëñ daara yi ak dong daara yi ndax gis nañ ci jeexit dëgg-dëgg. waaw am na jeexit bu baax yoo xam ne ma des na ko xool ci anam yu bari ndax tey jii gox yi ñu dëkk ñun saa boo fa demee daanaka daara bu am solo joodan bu nekk dina yëg ne programme bind dugal nañ ko suñ biir gën a yittewoo alluwa gën a yittewoo daa waaye gën a yittewoo big ak carnet nga xam ne moom bind moom tey moom dañ ko yittewoo waat
xale yi fi ñëw di fi bokk ñu bàyyi seen gannaaw ñu baree bar lañ ñoo xam ne ñoom it dañuy bind comme ñoom kon mi ngi yitte ji muy gën a yaatu rax ci dolli it C3S di nga xam ne ñoo jël premier d'entrée ci bu njëkk ba ak sëñ Daara Ndiaye lépp ki jógee Anta ñoom ku ci nekk li nga bindoon dañu koo fab dañ daa bindloo ab juzu dañ daa bindloo amma banaasi ñoo bindloo amma banaasi bindoo la it ba tey tabaraka ba amma nga xam ne ñoom dañ koo moom ci seen alal wañ ko di ko tasaare waat ci daara yi gannaaw ñu jël première ci mbindum national kon ñu ko roy ci ñoom da nga mën a bind tasaare ba bu ko tasaare tubaarkàlla xale bi ci jot ba tey encouragé waat na leen ñu gën a dox ci luy tax bind gën a yaatu te it ba tey xale gis naa ne si suñ daara ndaw yi ñu ngi def tey ay groupe di jàngaat boole alxuraan mutashabihat mooy baat yu niroo yi te ñi ko mel ne suñu mbokk Oustaz Sall tey mu ngi ànd ak benn groupe bu mag boo xam ne ñi ca nekk ëpp nañ ñetti téeméeri si daara def groupe boo xam ne fi ñu jox ay leçon ci wàllu boole boobu dara wàllu ko duñu xam ne ku mënut bindum alxuraan ku mënul boole doo mën a bokk ci concours kon kooku ba tey beneen yaatal la C3S moom it daaw organisé na benn séminaire boo xam ne téere bi nga xam ne suñu Xaadim wax léegi ñu koy wax defar mën a zam te muy jàngale sama osma bi dañoo fab genn wàll ga defal ci seen daara yu bari yoo xam ne mat na ñaari téeméer jógee fukk defal leen formation ngir maanaam ñu xam ku bëgg a dugg ci ku bëgg a dem daal bind kaamil doon sax bokkoo ci concours bi waaye alxam ku bëgg a bind il faut nga xam rasmul osmani kon loolu moo tax ñoom it ñu tàbbi ci kon yëpp ay jeexital yoo xam ne soo ko nattee da nga gis ne macha allah bind gii moom mi ngi jeexital bu baax a baax ci fànn gi di bindum alxuraan waa Fuuta soo laajee ñu fa jógee ku mel ne ñoom Oustaz Dia dañuy wax ne léegi si xale yi góor jigéen ñu yittewoo di bind fii it naka noonu macha allah jigéen yaa nga ci biir góor ñoom it yittewoo bind kon daal liggéey la boo xam ne am na jeexit ju am solo ci yaatal liggéey bi ci xiirtal njaboot bi ñu gën a jëm ci jàng ak bind. jërëjëf sëñ Moustapha loolu am na solo lool kon ci ay jeexit la bokk sëriñ Xaadim mel ni daara yow xam nga yàlla dogal na daara nga fi nga jaaroon mooy jàngale bind kaamil ba sa daara ba léegi képp koo xam ne bàyyi na la doomam day jàng bind kaamil sëriñ Xaadim lan moo nekk ci jeexit yi ki jàng alxuraan beqi ko yoonu roba beqi ko yoonu nisf bind ko kaamil téye mokkalam lan moo wóotalee mokkalu kooku ak mokkalu ki nga xam ne dafa fexe ba tari ko ci tajwid dëgg la bu rafet waaye nag beqiwut bindul kaamil ndax degré yi mokkal yooyu tolloo na wala déet. jërëjëf sëñ Alxaaji ci laaj bi muy laaj bu am solo ndax différence bi nekk ci ki beqi ginnaaw bi mu taree beqiwaat bind kaamil bindati kaamil ak ki nga xam ne dafa mokkal rek tari alxuraan ji ba mu jeex wuute gu bare am na ci wuute gi ci njëkk mooy ki nga xam ne daa beqi bind kaamil diir bi muy def ci daara ji mooy gën a gudd te daara ki fi gën a yàgg lim fiy jëriñoo ci daara ji ki nga xam ne yàggu fi du ko fi jëriñoo ci yeneen côté yëpp wàllu tarbiya beeg yeewu tegeeg lu bare kon ki bind am na lu mu ko rawee foofu te ñëwaguñ ci wàllu xam-xam gi benn bi ci des mooy ki bind alxuraanam ji ni mokke kooku daaniki lu ko jamono jett bu demoon te marché ba naan yokkal ma jaay laa gi yëpp toujours day dese alxuraanam saa bu ko soxlaa ba nga fa te itam ci lay gën a xereñe ci alxuraan baat yeeg saar yeeg
lépp ni mu koy maîtriser nga xam ne ni ko xel mi mokkale noonu la ko loxo bi mokkale kooku bokkut ak ki nga xam ne moom bi ñëwee ci daara ji dafa ñëw ñu dalal ko baasiin miim mu dem ba far ijji ñu jël téere di ko jàngal te li ci gën a doy waar mooy bu njëkk buñ daan jàngale mag ñi dañ daan bind dañ lay bindal ci àlluwa boo demee ba mën a bind yow bindal sa bopp ci sa àlluwa ñu topp ko ba noppi nga di ko jànge léegi nag xale bi carnet lay binde lay jànge ak tableau nga xam ne loxoom moom tegagu ko ci aw kayit akub bi mu dem a dem ba yàgg mu fer ijji ñu jël téere gisu am ma jox ko muy jànge ci téere gisul mbind muñ bind ci àlluwa moom ci boppam bindut muy jàng ci ama boobu ba mu jeex ñu jëlal ko xad samia ba mu jeex ñu jëlal ko yaasin ba mu jeex ñu jëlal ko téere suuf mu wàcc ñu jëlal ko kaamil mu tàmbalee baqara bu dee koy tàmbalee ca kaw di wàcc bi mu jàngee ba alxuraan ji mokk fekk na nag mi ngi tajwid maxaarijul xuruuf bi rafet na lépp rafet na bu ñu wootee concours sax mën naa dem duloo wala dem jël ndam la dellu siwaat waaye tey boo ko ne woon dugal ma foofu fatiha ni ñu téyee bindukaay bi rek jafe-jafe la ci am waxuma laak nag ku mënta téye bindukaay téye bu baax ku ne xam na ne boo ñëwee ci xayril maxduubi alayhim man ngaa jàng xayril maxduubi alayhim waaye boo wutul booy bind xëy nga mën nga ko bind xaaloon ko ndax lan yow xamoo niñ koy binde lu dul dog xàmme woo ko luy dog xàmme woo ko luy ñuul xàmme woo ko luy naar xàmme woo ko ci sama daara doon di jàng ci école franco-arabe bi waaye qaalatil arabu maanaam ñu ko waxee am na baat bu mu doon bind boo xam ne da ko qaalatil arabu dafa bind ti daal di cay teg laam daal di continuer maanaam wax na qaalati dafa bind tige rek daal di ci toftal ak laam rek continuer loolu ci bi ñu topp ci concours bi amoon na ci nga xam ne qaalatil arabu xamut ne qaalat la ñuy wax qaalat jooju ñuy wax alif gi nga xam ne nii moo ci topp moo tax ñu jël sukkuun ga def ko ci suuf muy ti nga xam ne daa tàqali ko dafa defee ne ti ak al la ñuy jàng qaalatil arab léegi kooku maanaam alxuraan yi loxo moom amu ko waaye de li ci dolli ko waat mooy kooku su ñibbee seen kër ak mokkalam googu doonte tari na kaamil bi weer ba weer wi del si déwén bu ne daaw la fi jóge woon bu ngeen daje woon tey nga cuq ko wala nga woo ko ci daara ji ne kaay tariwaat ñëpp gën a bari ci ñoom dañuy fët loolu farq bu mag a mag la ci diggante ki nga xam ne nii dafa bind ak ki nga xam ne nii bindu te bind la ci njàngam xam-xam itam fii ne di jàng xam-xam ñu leen di tëral moo xam majalis la wala ca école ba la danga gis koo xam ne bu ñëwee ci classe bi maanaam jafe-jafe lay am buñ koy dicté mooy gën a am jafe-jafe ki nga xam ne daal di doon kaamil su dee bind leçon day am jafe-jafe yi bind te ki nga xam ne nii moom daal di doon kaamil du ko am kon daal ci majaalaat yépp boo ko seetee ki nga xam ne dafa mokkal alxuraan bind ko mënta yam ak ki ko tari rek dem. leer nañ mooy ne kon alxuraan bind ko day dëgëral ak mokkal ndax nit ki ay yëg-yëgam dañuy mokkal nit yëg-yëgam yëpp dañuy mokkal ni nga xamee ni bët dafa am nisba mi awee ci mokkal nopp am ko làmmiñ am ko loxo yi noonu la amee fi ni nit ki dañ wax ne nag man ngay mokkal say caabi ci misaal ba boo bu lu mu lëndëm nga ne bii mooy sama caabi saal caabi néeg baa ngi ne caabi garas baa ngi ne ca doo ko xool maanaam ay buñ ne bu courant coupé woon tey fii ne ñu sol ay maraakis yu ñëpp boo dugal sa dànk rek sa yëg-yëg mu naan lii du sama daal la xoolal lii du sama daal nital ma fii ne loolu yooyu nag yëg-yëg yooyu nag da ci am participation bu muy def kon lu am solo la xam naa suñu mbàkk solo ñu jeexal ci yow incha allah ci lu gàtt ndax suñu temps jeex na léegi lu jëm ci wàllu li nga doon leeral sànq ci commission bi liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom lay liggéey ndax bu ngeen ko liggéeyee ba noppi léegi da ngeen di daggee nag daal dina nag di yooyu première di yooyu deuxième di yooyu troisième ngeen denc ko wala commission bi ñëpp ci yem
duñ xam nu résultat yi dëdde. waaw lii moom sëñ Alaaji du am solo la ndax maanaam kumpa gi moom ma ngi lay toppee ci ba ngay dépouillement ba ñuy dépouiller di tànn fa la kumpa gi toppee ba keroog waa ji yëkkati loxoom ñoo xam ni mooma kayit yi mën naa jaar sa loxo ñetti yoon ndax bii moom yàgg naa ko gis loolu waaye fi mu ne ni xawma woon ni moom mooy deuxième keroog bi mu yëkkatee loxoom laa ko ne ko waaye loo bind mu ne wa yaa qawmi laa as'alukum ma xam ne kii jaaroon nañ sax waaw kumpa googu daf ba si bis bi keroog bi ma toogee si mes waaye maanaam kii nu mu tudd mu ngi ko ti maa ngi tur yi nga xam booba àgg na fi mu ko war a joxee pour war na rek ni la mbir mi moom ala kulli xaalin du nekkul daa tënku fenn ndax woote bi kaay leen ñu bind la ñuy wax maam bàyyiwuñ benn gox ci Sénégal maam kaay leen bind lii tegtal si loolu mooy bi ñu koy ubbi amul gox buñ demul daaray ruq-ruqaan yëpp dem nañ fa gaaral leen mbir mi waaye ala kulli xaalin nag boo nee kaay leen nag moom mënoo corriger lu dul ñi nga xam ñoo wuy si nag maanaam ki wuy si moom képp kooku lañ mën a wala moom la ñuy xool waaye itam amul fenn foo xam ne dañ naan bii rek la ñuy xool bee dañ koy bàyyi loolu moom sore na ak si digg waaye nag képp koo moom da ngaa wuy si moom te norme yi comité bi teg maanaam nga matal ko koo man doon bu ngeen doon fukk bu ngeen dëkkee daal si Alaaji Njaay Seex ni ne yéenay jiitu bu ngeen doon fanweeri yéenay jiitu parce que comité moom soxlawu si loolu moom liggéey bu set bi rek la ci soxla li si amaat solo nag dañ koy junj mooy muy man muy kaneen ñi nga xam ne xañ na ñooy saytu wàllu googu tey yor daara yi di jàngale ñu bañ a yem ci mën nañ alxuraan rek defe ni àgg nañ ci palankool bi ndax ulumul quran dafa yaatu qiraa si la bokk waaye rasmu si la bokk rafetal sam njàngin ba mën a gëstu téere yi xam ñooy jàngale rasmu ndax tudd ngeen fi léegi al jawharul munazam dangay gis lu mel ni al muqnia yooyu yëpp nekk ay téere mursidul xayraan ila maarifati ma yajibu tibaahu fi rasmil quran yëpp nekk ay téere yoo xam ne boo ko dee gëstu dafay jàngale lu jëm ci wàllu rasmu kon loolu suñ daara yi nga xam ne muy tàmbalee si man da jiite xale yi nañ guddal lef moomu te yaatal ko te itam comité bi dafay ubbeeku toujours itam ku gis loo xam ne dalul sa xel maanaam noo ko mën a jotle ba comité bi jot ko daf leen ndimbal ndax niñ ko waxee moom alkamaliya moom yàlla rek moom moo mat waaye daal nit ki moom balaa mu ni lii baax na wala mu ni baaxul na fekk mu xam ne lii baax na wala mu fekk ne lii baaxul sédd si borom bi tabaaraka taala balaa nga siy sédd keneen waaye daal liggéey bu sell tey ñu ngi si lancé itam di wane ne comité bi ni ko suñu Xaadim waxee léegi am na pas-pasu bi itam mbooleem ñi nga xam ne ñooy wuy si appel yi ñuy def ak ñoom ay waxtaan njëkk ñuy dugg ci liggéey bi ndax nit ki boo koy corriger di ko daaneel itam war naa mën a xam ni ko daaneel lan la ndax lu mel ni que rasulan man ngaa gis nit ko am dogay bind jël ñaari masque yi def ko ci digg laam gi te ku ne xam léegi téwoo ko ci laam gi waaye téwoo ko ci alif gi kooku boo ko daaneelee moom boo ko waneen tey man naa mun la man daanuma parce que maas naa ko waaye fi ne xamul fañ ko war a teg moo tax yu sew sewaan yooyu yëpp insha allah comité bi dana ci taxaw ñu xam ne jubluwaay bi daal mooy yaatal alxuraan ni ñu koy jàngee yaatal ko ñu di ko bind noonu ci anam goo xam dana dëppoo ak rasmul usmaani yi. waaw xam naa kon sëñ Fallou bismillah bu da nga am loo ci dolli wax. waaw li ma ci dolli mooy mbind muy Warsh ak Hafs yëpp la ñuy bind yëpp la ñuy jël xaj na nag dafa mel ne ñi bind ci Warsh lañ gën a bindee ba tax mooy gën a génn waaye nag amuñ mel ni mbind mu ñuy bàyyi di téye morom dañuy jël Warsh dañuy jël Hafs yàq boo ko indee itam nekk la ñu ko waxee muy mbindum damay wax sax man du ma war rasmu Ousmane dama mbindum Ousmane lay wax ndax mu gën a lee ci nit ñi noo ko indee rek te mu doon loolu rek muy Hafs muy Warsh dañ koy jël bàyyiwuñ mel ni mbind ñi ngi dool itam di soññee yenn daara yi ndax bi señoon qualité mbind yëpp ñoo ñëwaat te qualité mbind yaatu nañ ñu Fuuta ñëwee région Diourbel ñëw daanaka ñoom ñoo bokk yax bi muy Guédé muy Njaaréem muy Saalum yëpp am nañ ay mbind yi biñ seyoon nag yëpp dañuy ñëwaat rek mu gën a yaatu ndax moom mbind yëpp la ñuy jël Warsh Hafs yëpp moom dañu koy jël
wala leeral rek. lu am solo la moom daal ubbi lañ bunt ñëpp lañ ubbil ay bunt concours Yaatal Alxuraan képp ku bëgg a bokk dëppoo critères yi mën ngaa bokk ku mën a doon rek kon tànnuñ ci ñii bàyyiwuñ ñii ñëpp lañ ci boole jërëjëf loolu leeral yu am solo la kon mbokk yi lii mooy jotaay bi ñu leen indiloon tey jëmee ko ci leeral yëngu Yaatal Alxuraan ak ni nga xam ne noonu liggéey bi di doxe ñu seqoon ko ak Serigne Fadilou Seck mi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi dox di jëwriñu Serigne Alhaji Serigne Seck mi nga xam ne moo initié liggéey bi ak waa C3S yëpp ñaan yàlla defal leen tawfeex bu baax Serigne Khadim Ndiaye al imam nekk ki nga xam ne moom moo jiite comité scientifique bi Serigne Moustapha Diop Ndar topp ci moom Serigne Mbacke Sourang nekk ci comité scientifique moom it ñoo seqoon ak yéen ak Serigne Sam Mbacke mi nga xam ne moom ngi leen jëlee loon élément boobu ngeen seetaan mooy élément bu am solo boobu ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan borom bi tabaaraka wa taala defal ñu tawfeex ba li ñu yëngu ci téere bi yëpp yàlla na ko yàlla gërëm yàlla jëm moom rek tax yàlla na ko yàlla barkeel képp koo xam ne it am na ay gendeeku ay soññee ay jubbanti ni ko sëñ Mbàkke Sourang waxee rek ubbil nañ buntu ñëpp ndax doomu aadama matut ca lu gën a mat ak lu gën a rafet lañ bëgg yàlla na yàlla defal tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بنعمة ربك بمجنون